état nag du nangu mukk benn nit di ko détruire amul benn état ci monde buy nangu benn nit ma ne dina jaaral yoon. États-Unis gisuñu fi benn waay boo xam dafa jóg di taxaw di attaquer président Biden gars yi fekk ñu ko fa fetal ko mu dee. Sénégal amul lii ici au Sénégal c'est la démocratie. ku nekk mën nga wax. loo xam ne. ma ne. on a vu quelqu'un ku génn ci réseaux sociaux yi mu attaqué Biden. ñu fetal ko. waay day duuli. yow da ngay duuli. fetal loolu de yow rek yow gis. non la Sénégal. loolu de yow rek yow gis. gis. loolu de yow rek yow gis. waaw d'accord yéen gisul yow États-Unis nga wax de États-Unis est-ce que du pays de la démocratie. États-Unis d'Amérique Farba Senghor yow tu n'es pas informé de bu fi inventé de. parce que boo ko wax na lu dëgg ñu wax de. dessin animé la. nga ne Farba loolu yow animé la xanaa. yow màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuubaa maam Alaaji Fall Mbàkke mi ñu ko tuddee. yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. yow ren. waaw. loolu su amoon tey Biden dootul toog au pouvoir. wax ma yëgal loolu waaw yow. ma yëgal loolu d'accord dama la bëgg a wax ne Ousmane Sonko il a attaqué il a fait un bloc d'état dafa naroon détruire état ku nar a détruire état nag su la état détruire kooku sa yaa ko teg sa bopp. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés, quelle humiliation. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen like vidéo yi sama gars yi bu baax a baax di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké moom mi nga xam ne moom moo yor butéel boobu nga xam ne moo jëm ci wàllu ngóora nga xam ne képp ku yàlla nattoo nga am jafe-jafe ngóora boo jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacké incha allahu rabbi sa aajo dina fajo incha allahu rabbi numéro téléphone yaa ngi noonu mais day ñaan tamit day li xaar képp ku jokkoo ak moom daal yàlla mën naa dogal sa aajo faju incha allahu rabbi mais gars yi gis ngeen maître El Hadji sax du ma ñëw si moom damay ñëw directement ci Farba Senghor ngeen xam ne benn paaw màggatum politicien la boo xam ne man depuis ma juddu xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi maa ngi dégg turam maa ngi koy gis quoi mu nekk ci politique bi mooy paayu perte yooyu nga xam ne nguur gu ñëw ñu ànd ak yow léegi nag ñàkk personnalité weesuwul nga fekk koo xam ne yow mën nga ko jur quoi yow nga nekk ci politique bi depuis année 60 ba léegi yaa ngi ci politique benn xale bu ndaw jóge fee fël depuis 2015 xaw ma 2016 ñëw jaxase carte gi yow en tant que pa nga mën koo jur waroon ngaa rusa toog di wax si moom lu bon wala lu ñaaw quoi parce que yéen da ngeen a war a xam ne Ousmane Sonko du seen moroomu doom la mais da ngeen koo jàppee da ngeen a dem ba fàtte sax yéenay kan ban palmarès la Farba Senghor def ci politique lan mooy palmarès am lu dul nekkoon ci maître Ablaye Wade mu dem ba nguuru Ablaye Wade jeex mu am problème mu dépasse lu garaaw laa leen di wax nii dafa amoon problème mu luyaas fay luyaas xool leen vidéo bi. ci mbirum kon Farba Senghor ak la xew ca këram nga fële ca cité Biagui jot nañu ko ngir mu indi ci ay leeral monsieur Farba Senghor maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mu mel ni gendarmerie tey jii xëyee na la foofu ñu ni kon da nga yoreel soxna si la luyeel kër gi ñeenti weer ba indi tey jii bi situation ñu war ci génne kon say bagage yow yan leeral nga ci indi ndax mbir mi noonu la demee wala. mbir mi demeewul noonu. yaa ngi fen de da ngay fen de yaa ngi fen de. loolu yëpp amul dara loo xam ne am na ci mbir mi kay mbirum politique moo ko lal. mbirum waaso ak mbirum xeex ndax ki ma ko séqal mi ngi tudd Awa Abdoul Sall mbokk ñoom Macky Sall la tukkulóor lañu ki nga xam ne tam mooy huissier bi mi ngi tudd maître Owens Momar Owens Ndiaye moom itam tukkulóor la te daf ma tëkku woon sax. yéen a ngi gis instant bi moom bi nguuru Ablaye Wade jeexee mu dawal ay quelques mois affaire yi commencé dëgër changement commencé am mu commencé am ay jafe-jafe wu lu yaas affaire yooyu ñu naroon ko génne quoi léegi pour bëgg a sauver honneur am xam na ne lii kat jëmul kër parce que taamu nañ nguur ñoom nguur gi ñëw ñu ànd ak yow ñu daw làqatu ci ginnaaw Macky Sall moom gars yi xamul ku koy nax moom même boo koy nax na nga ko wax yaa fi nekk rek
te li nga koy wax sax boo ko gëmul moom garaawul man xawma lan la quoi léegi nag genre paa yu jeexal yi nga xam ne defuñu dara ci politique marqué wuñ benn empreinte seen gox yañ dëkk Farba Senghor fan la dëkk fan mooy base politique am fan la dëkk quoi fan mooy base politique am te ba ngeen juddoo ba léegi yéen a ngi dégg turam te deful dara ci Sénégal defalul dara Sénégal amul lenn lu muy représenté ci réew mi lu dul nguur gi ñëw ma ànd ak moom jël sama wàll bu nguur gi jeexee ma dem seeti geneen nguur ngeen toog bëgg a xas Ousmane Sonko c'est que yéen benn problème ngeen am quoi mooy yéen ñi xas Sonko yéen a xasu yéen da ngeen a xasu yéen Sonko xasaabul yéen da ngeen a xasaabul maanaam yéen la fait que ngeen toog di wax ci Sonko rek loolu rek xas la ci yéen parce que yéen defaloo leen Sénégal dara après ngeen bugg a toog di xas benn waay boo xam ne dafa ñëw indi discours am convaincre le 95% ci Sénégalais yi yow ba nga nekkee ci politique ba léegi sa waa koñ sax mënoo leen convaincre parce que amoo base politique man xaw ma ban koñ nga dëkk xaw ma fan mooy sa base politique xaw ma ban gox ak ban quartier ngay voté loolu yëpp xaw ma ko te ba ma juddoo ba léegi maay dégg sa tur Ousmane Sonko ñëpp xam nañ fan lay voté Ousmane Sonko xam nañ ne base politique am mooy àdduna parce que fépp fu ay électorat sénégalais nekk rek bu élection jotee def day xuuf pa xanaa ñu sàcc comme yi ñu defoon ci élection yi législative yi passé ji jël ay yenn gox yi di ko gonfler yokk leen ay kayit yoo xam ne da lay leer na ñooñu ñuy tudd foofu juddoo wuñ foofu xanaa loolu mais buñ ko tegee si yoon rek maanaam président Ousmane Sonko base politique am àdduna bi yëpp mooy base politique am yow amoo base politique amoo palmarès amoo carrière amoo dara lu dul toog ci ay plateau di xalamal koo xam ne yow gëmoo ko yow gëmoo Macky Sall gëmoo président Macky Sall bu amoon fula day xool ñu ko gëmul ñëpp mu seppi leen mais du ko def même boo koy nax moom day ko wax lu baax te loolu dafa waroon a jug ci loolu quoi boo gisee mu fan yi mu toog di mer doo leen wax li ma def parce que gars yi dañ koo gëmul ñoom jàpp nañ ne ku naxaabul la te moom tamit moo bëgg ku koy nax ñoom ñu koy nax rek di ko nax rek comme ça di ñëw di ko wax li mu bëgg a dégg fekk ne li ñuy wax ak li am bokkul ce genre gii nii lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq parce que yéen a waroon nekk ay mag yoo xam ne boo leen jegee président da ngeen ko waroon digal muy def li gën ci réew mi mais yéen ay xamb taal bi yéen ay taal daay gi après boo leen ñëwee toog di ñuulal ay bopp di xale lu paa nga doo sax yow bu amoon beneen niveau bu gën a kawe paa dama lay woowee boobu quoi yow romb nga 3e âge yaa ngi ci 17e âge yooyu après ngay toog di ñuulal sa bopp bi nii di jéem a xale lu père mag nga respecté sa bopp respecté sa njaboot te nga bàyyi Ousmane Sonko mu nekk si jàmm quoi fii nag kuñ fi tudd rek yaa tooñ quoi parce que ñun boo tudd Sonko li jënte wuñ la yaa ngi dégg comme nag yaa dugg si moom assumer ses responsabilités voilà nii rek ngeen def nguur gi ñëw ngeen ànd ak moom pour mën a dund quoi bu nguur gi jeexee boo leen demul ci geneen nguur problème lu yaa si ñëw problème mu dépasse yi ñëw kon loolu day wane ne yéen kon ci deretu askan bi ngeen di dundee quoi ci ngeen di naan ragal leen yàlla bokk. ay ba tey ba ñoo commencé di ma denc leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ne lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu na xëy na dund goo ko waaye
dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ. macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacké borom julul moo nekk noonu xam-xam bi set na sel na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacké borom julul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacké borom julul comme ni mu ko leeralee ci vidéo bi rek mais dama leen di fàttali ne tamit am na fasu amidal goo xam ne moom moo koy def ci loxo boppam képp ku bëgg a jàkkaarloo moom jëflante ak moom nag mu ngi ci bureau mu ngi ci base bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru waaye am na tamit yeneen barab yu nekk lu ci mel ne Mbour ak Touba comme ni ngeen koy gisee ci barre écran bi noonu képp ku jokkoo ak moom si numéro yooyu incha allahu rabi dinañ la taxaw dinañ jëflante ak yow ca na mu gënee. waaye nag gis ngeen ci yeneen barabam yi nga xam ne ñoo nekk Mbour ak Touba boo leen fa demee di ngeen fa fekk ay ndaw dinañ leen teeru dinañ jëflante ak yéen ci ni ngeen ko bëggee incha allahu rabi numéro téléphone yaay noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul